Salaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa saxaabati al-ghurril mayaamiin mbokk ñu ngi jaar leen nii ngeen ànd ak seen solo seen xarit Sadou Ndoye léegi mu fas yéene continuer si leçon yi nekkoon léegi ñu war a jël tey alxuruful maksuura muy maska kasra wante boole bi ñu jël parce que ibi jiitu bi jëloon nañ ko ba mu jeex ñu fas yéene boole comme niñ boole woon maska fatxa bi maska yi nekk ci kaw comme niñ ko boole woon jël ko ba mu jeex léegi ñu fas yéene boole maska kasra bi maska bi nekk ci suuf incha allah rabbi ra bi ha rabiha sha bi a sabia sha ti ra shatira fa ti na fatina wa si qa wasiqa gha si ya ghasiya ya bi nag waxoon nañ leen daal ñaari tomb suuf loolu leçon yi passé waxoon nañ leen ko si wa ji la waji la ha ji la haji la ra hi ma rahima do hi ka doxika sa hi ra sahira sa xi to saxito léegi ñu continuer li si des comme formation auxiliaire lañ wax te lii nii daanaka boole lu bëree bëri gisoon nañ ko ñu continuer comme formation auxiliaire lañ wax qa di ma qadima na di ma nadima ha zi ra hazira ha zi qa qaziqa shariba shariba fariha fariha hazina hazina fazia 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 hasiba hasiba nasiya nasiya hashiya hasiya nasito nasito allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad di leen xool xarafin bi ngeen bàyyi si xel bu baax a baax a baax incha allahu rabbi léppay baax